الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وأتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله واشف بها أمري لا إله إلا الله وارحل بها خبري لا إله إلا الله واصل بها ميزاني لا إله إلا الله وارضه بها ربي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله رجال الخيبة ورجال السعادة أهل الكسوفة وأهل التوبة لا إله إلا الله حليم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الله الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل سنب اللهم لا تدع لنا سنبا إلا غفرت لنا ولا هما إلا فرجت لنا ولا حاجة وهي لك ردي إلى خديتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا سريع الإساب يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح ودعواته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية من المهدوم والموجود إلى الأبد الأبد وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله mbokk julit yi ñu ngi di sér ci fan yu tedd yi ak guddi yu mag yi di balu ak ñeppati di bal ñepp itam ak te ñaan yalla bo leenu bal ñepp bi jahi sahr ramadan o bi hormati cheikhul khatib te sun bam maynu katan go xamni ni ñu duggé wér dañ ko ékkalé ak mom nda am na ko tambuli te eggale wut am ko xamni sax tambuli wut kon ni tambuli ya non yalla may kat ñu jaamu ko ci ngeen dabu ci mbektem ak jéggalam rek ci barke nabi sallallahu alayhi wasallam ma ngi soñi wat sama bop di soñi ku nekk ci non nan ko defé pass pass gem ni mom moy borom bi tabaraku taala yi neex ko ci ñun te mu doon ngeenel nak ci ñun borom bi lu mu sant jaam jublu ci lu tes ci mom lu bax ci mom rek ci jublu xam nga bu dul tuya ba sax ñi ñuy wut walu entretien ci biir dem nañ ba docteur yi ci waxam ñu dem nañ ba xamni wor day taxawer té borom bo xamna bu yag ni somo tassimo na ngeen wor su ngeen woré da ngeen di wër té yépp ci ñun dañuy naan ay garap rek
yo xamul fu mu joge nekata deccal nañu ben système médicament bo xamni do ci nanante do ci lekkante dang koy appliquer ci sa bop rek mu fac ci yow lu bari ñun am nañu appareil yu ne ci suñu auto yi wala ci suñu appareil yi ngeen yor da ngay dem ben ma bam yag ngeen nako wide pour téléphone bu woyof li yeen say da fay dal bu dé auto bu daw lu yag ngani na wide evil bi day tax auto bi woyof ginaaw nak ak weñ moy dem ba ben moment soko wide wul mu yak asan ak jëm doom adam suñu borom joxnu ben système vidas bo xamni moy wér wi fan wéri fan nga xamni mbax doom adam dafa tambu di sarsé atu yalla bu xeyé bo xeyé duy ko su beccé nga duy ko su guddé nga duy ko ci lo ma faratu ci digënté bi bolé ko ci da ngay dem ba noy sax daf lay jafé da ngay jék jék gis ko ni fu tag graisse ak ni graisse boné ci nit tension yi yek fi yi ri wacc fi jabet yi am fi té lépp ci lék la jaar lépp ci lék la jaar suñu borom ni na len jox wér wo xane bu ñëwé waxuma tiya bay fay al janna de waxuma ngeureumul yalla li de waye seen walu sante rek ngeen defar ko ci min nañu jek ba yag kene ci nun da ngay def resim pour wañi sa poids ndax yek nga ni poids ba nga lay bëgg yobul akhira da ngay muju 10 bo do xetu di apa ñu mujj la téré yapp ñi ñu téré len sukar ñi ñu téré len ciép té lek rek len ko tek nga dem ba sa morom nit ni la lek yapp baxatul ak yapp baxé lek sukar baxatul ak sukar bax sa morom nit ni la bayé ko ba nga dé légui wa kon nak borom bi tabaraku taala buñu andilé wér koor nga xamni mom la nga doon jéma tayatu def resim mu joxala resim bu and ak tuyaba li sim bande tiyab nga xani bo xeye xed ba ngon jot sa bir machine bi don roulé japp ci wextan bi boutit bi tok ci mbakh gi pour resal day noppulo xam nga bu lekke bu lamu lek xasse wu passé boli ci dafa am ñaari teew yu nek fofu yo xamni bu passé wextan bi rek masalan ci bu ciep bi pap lek amna luy tok ci jaar ci waxtan bi de ci seppelu mo koy moñ ci bir bi ba mu noy mu yobbu ko ci côté gauche bi yalla def na fa appareil bu won li nga lek ni machine di tourner manam bo don defar tege dege wala ñi gratter dara gratter defar si wala ñuy tag soplé bok bu machine bo ci mëna jël rek da muy fajjaré loolu yalla def nako ci biir nit machine ba di fajjar ci bi nga lekkon ba ndawal gi ma nangam diko def tag ay ba mu sew bo xamni bu yemon ci bi sa bëñ defon kesse mu se badal la xam nga bëñ bi nga saxami taxul mu mokk dafa saxami rek pour mu mëna jall pour xacc ci boli ci waye bu passé boli gi faré ngone mo le bank bolé gom ga gom bi nek ci ciép ak rënd yi ñi ci bolé yu bon yi ñuy jaay mo na nek ci mësé ay saf safalak ay masamba ak madem ba yoy yépp nga dajalé ko bu duggé ci bi da nan kut kuturel la do ak kol yalla ci mbaxam bayil nu machine bo xamni mo koy toyat tek bo mok mu segg ko genn li mu nek ndox dem ci deret ji genn li mu nek ndox dem ci doxam genn li mu nek ndox
dug ci yur gi genn limu nek ndox dug ci nak bi yi nek yi jurat nit euleuk yalla rek kay bo tib bi nga lek fini sene mamat amna dom ju ci wara jottu dañ ko ci sakal wal amna lu ci bet bare wara jël pour mëna gis dañ ko ci sakal wal am ci lu ci nop mëna jël nebon mu ne ci nop ci bobu lañ koy sak gene ko am ci lo xal sa bakken yi fini no bi ngay noy su fekkonte du gress gi yalla def ci bir bakken bi bu gene nga faatu dafa distatang bo gisee neew bu bu gene aduna noy ñu muccu da ko na xirit xeciko day fekk amatul lolu tangor wo mo raw kenn mu ndako wax waye bi ngay dund li ngay jëfëndiko la suñu borom di toj genn ci matière fune mu jox ko wala té machine bi mo koy wol ci biir nal ko mu nek ndox yi jëm fi jëm fi jëm fi jëm fi li nga ci xam tane mën ta jariñ ci biir bi mu def ko ay décès mom nga yobbu ci toilette sun bi yalla rek kay bo han nga dem tour le ndox dem lay yobbu ci toilette té bu ko suñu borom wulul rek musuba am fi ne kenn ci ñun bu lekkon bi lu resul tay ji duna fi defi aw mu ngay toj nga tok fi digg ful ko mu ngay toj ba bo joge rek bo nané dox ko mën la wa leg li demal yobli ci toilette ba li demal nga sur ko dox lenni bayil ma defal ko ci bir yaram nga am jamm na gis nga ñi yakule appareil bobu nan ci yalla mussal moy kay def jalis appareil bobu yaako nga xamni fimni sun bëgge tour ndox buñ da kon ties tay bu don da reso jur bir ko fi am men daru musseet gu sasak ñaarim da ngay budi ko ci Touba bëgg tour ndox dem ba Touba ko ko yor ties gi bo mu ci hôpital yi Dakar nga jëm touri ndox parce que appareil bi baxatu ta appareil bu remplace ko ken da ko mu ni baye ko ne fi dem touri ndox état yi jangoro bobu dal la té ni mu gawé ci nek alal jangoro bobu bu bo amul dimbal di ci gëna new 40000 francs la pour nga tour ndox machine bi xal lako amna ci yu ko op man dimbul na ci ni fi nama bal xamna dama deggu daru musta bay ko fekk fima fi bi ko waré def non ko fengu wut ñaar fi gënni daru musta jogé ñew fi fekk sima mako jox mu dem touri ndox bama koy jox ñaar fukk bi ni ma nga na ngir yalla bañ ma dal li di dal waji bam koy wursi manam 100000 francs mo gëna yobul ko dal mom waji ko ko non joxel million te manat wor ndox du la dalati du ko waxale wa nun tun toga yu jek yi ko dox suñu digënté ak lolu wa kay ba nopi fukki fa rek juroom bitelu nanu kayu kenn nit ki bitelu ndaw yoyu yu be yu kenn nit mom lay nanti fukana gërum lol bo ko waxe nit la lol mën tane waaw ñu wut na xam nga ñu fi ne lol mën lu ko gëm fi ne ko ne fukki fan ak gërum bidel suñu la waji naan man bimu ko waxe dama ko ne lol nan la mëna nek parce que docteur yi neena nit ku normal sa yu xeye nga naan ñaari litre minimum nga naan litre mom bitelu kenn ki la wax de kon bokoy nat walat lay doon mom lay jël fukk na gërom bi mané ko nokoy jëlé mo na koy conseiller bam sé dugg dañé dag rek as ngad pour gi toy parce que suko dépensé rek tay ci guddigi bu suwa jamm hôpital la jëm té bu duggé ci machine bi lu mu niou né nan fa def ñenti waxtu machine bi diko roulé kat ñenti waxtu pour mo wal tour ndox do nga ñibbi wat mo amé semaine mu del ci wat ko yapp yalla rek dala japp xolama non Allah xamna ko wa suñu borom monté la appareil bobu te fayo ñaari deureum te fa morom jam mi ko yor fi momu 40000 do faju do saw dama ko limité fofu di ba epp nako 80000 takoy mat amon na mbok talibi bo xani bimu démé bu bëgg noy dañ ko jëdal am machine 900000
nga xam mom dutu genn negam nga dekkul kër cheikh gi ta wacc ligey tanye machine mom du genn bakane mom du genn neg bi 900000 lañ ko jëndé bu machine bi doxé 48 heures gas bi jeex dañ ko dañ jëndat gas 120000 farsé war lolou ku ci mëna dëkk bo yéxé dé lu sa mbokk yi am dañ ko mérage yo balé walé ko nga xamni gas bi muy noyé dañ koy commandé barké dé mo ñay ma ngi koy fatalé ko bi li ñuy tuddé covid amé sul khalifa bax bi dem mako seuf 10h ci goudi ba 5h du matin di wut lu noyé ci dëkk bi ken musu ko gis fo ek ñu na noy kay jeexna gas bobu ñuy jël oxygène nun ñi suñu fararat gi te ken fayut fi nekk ni ken fayut li ngay xëc ci ay litre fi ne mohammed bo xam nu ton soko lu jënd yalla li ci yalla musal ma yow ak kenen hein motax mu ni al fitnatu asadu min al khatli xamam na yo xani ki ka tal dang koy def waye yeen say suñu borom dem ba tafta ci tasta ci ben ruh so don da ngay yuxu aduna deggale ñepp ñew no man di ngoy yuxu ndax yaangi daj lo xam yo kep ya ko rek te ki la jige di la ray du yek sax li ngay day yow hmm du ko yek dama mus den rek ben kilifa diko seti ma ñew muni nako ñooñu may ñu geñu ñooñu geñu tok ci neega muni ma serif mané kan muni ma luma yalla mayon rek nawu nako fi mané fi luma yalla mayon nawu nako té doon won jambar jox na lako wax daan lepp lu muy def fu mu teud lako def manam ay neer yu mëna té ay sawu kayam amatu lepp non lepp tak tam wuro ci barke de mo jay kum teedo rëcc bu ngeen da waxum jitu la hein xam nga nit amna façon faire bu koy dal duma ko tuddu ni ndax leg dafa yomb ta mu dal nga tit fi ne nga nani ndox bi ci saasi nga koy sawé bëgg sé ñaar rek ñim ci dal ni duñu mandi ndox té ndoxum glace ci gëna bon muy dugg légui may ko 5 minutes mëna ma nga sawité ñom yow nga mëna nané fi dem Dakar tu ñëwaat té do nanat sét té sun bom hãn alhamdullilah bilal man nga nané fi yow ci suba gi ba jant so do nanat parce que ndox bi nga nanan ñu la ko réservé mo doxé baye ñu doxé tay tok tok pour gi toy bax gi toy nga continuer am ko xam bu koy nan légui da koy génné légui yéena bok borom dé yéena bok borom dé seen borom ko duggal ci ko rokk bi duggal ci rokk bi rek hmm ko ko baye xel ci yoyu rek waxuma la ci ay sawara waxuma yoyu waxuma bammel dé mais fitna yi aduna ci xam nga nit ko xamni meunut la son bubu to foko fek sañ sa rek la manon legi silet ma sax bu ko yeren da tang silet ma sax daf ko étranger nak tangor yaram hmm mu dis mom waxatu ko ak lum ko rafet la bu gal gi fesson delit dul ko lal silet ma bi sax da ko dadi futti kam tambuli upp te meunoko jakalok mom ba sentir lolou yow te mom mi ngi ko yek sun borom tawaraka taala yow yego dara ci yima la wax ba nopi lankal yalla ni ko man tay ni ma juk fajar te bu la ko tegon waxuma juk fajar de way do to ndaw hmm yalla nti yalla musal mu dimbulen rek tatanam gogu bu ko sipi mu ko ci sun kaw toujours nañi ne fop yermane rek din ko jox yalla séré na lolou yalla séré na lolou lune no defé ni yalla defuko jaar
suñ borom def nakoy jam te teewut mu yalla te waxna ko fi soxor do soxor te de ay mbirum la yumuy dewis rek nan ki jeelal bi jappal ci bi jappal ci bi su ko nexe fekk ku bax mu tek ko su ko nexe fekk ku bon mu tek ko te du te ben yalla be kessa la amul ñaari façon te jam bi ngi ko teggil ak jam bi ngi ko tek du digeunte geureati ak ñak gënde sallallahu alayhi wasallam amna fukki fan ak ñent yo xamni limu daj nguru daj ko ci taal sallallahu alayhi wasallam muy fukki fan ak ñent yoy mu feral mom lay teñke tahi nga xamni taat gi neuf la waagi 5 muy fukki ak ñent da na ni bi su dimanche la feral gañu altine moy limé dimanche pour mu delsi wat ba ci altine ja moy nek fukki fan ak ñent da bopam daana metti ba soxna yi wut ay xobi garab parce que médicament yi bobu amul muy bitter ñiko di onko ay sama bop bi fuma jëm ak mom muy tak xobi garab yi di fop morso di ko toyel bam toy nga lemes ko ci bop bi ta bala am 4 minutes tangor bop bi wawal morso bi rasulullah alayhi salatu wassalam dal nako batay nit tim ko mo gegalu ci fojo aisha metti di japp ko bam woy ko hafsa ko taxaw hafsa fek aisha da xamirul ken sallallahu alayhi wasallam te mo gën ko yalla bind xam nga yalla lim def ayuba suñ mam joju nimbal habdu innahu awab dekkal mu ngoy tag kat taxaw na ko ray marappi dok ko wax na ko yaay jambu gore bi ya bax 10 ans mune lacc ci dal meunul bohum dara yonti yalla ayuba dem na ba saxé tay dund bo toge ak mom ngeet gi dalay bëgg ray ndax dafa neup bu sax yi duggé fi genn ci ginaaw ko rot benen sax duggé fi genn fi rot ñent yalla ayo dal nako te mu dib yonent ba yalla nihmal hab sama jambi mo bax yalla ko tak ma nga lay sante diko sun bronto taala xolal joju ay ni la yalla mané motax so waxé ni la dama lay dimbali ci sa yaram wañal la graisse ki wañal la yenn choono yi jox la koor ñu la fegg ci sa deret ji wañ sa graisse ki defar ci sa articulation yi baq gi nga reseul ko tuti bu ko defé bo ci joggé bala nga jëlat poids bop di nga dox ay wër mané bu lu won aljana du ngeureumu di jarnako régime ba nopi ñu fayla jarnako motax du def dara pour asar lu la yalla def lo mo gën ci yow waaw salikum khairun lakum lay wax in kuntum tahlamun lum la def lo lay wax ni salikum khairun lakum lo gën ci yow kon nak yi rek lay indi lu gudd la ci ay yu jangala ko joxke waye dama jox imam mo wax mu task bi ba pare rek ñu daal di ñaan waye ngeen xamni lu la yalla sante ne defal mako xam nga waxtanuma ci tuya ba de waxtanuma ci aljana de manam sa walu sante rek lay dimbali ci la yamale débat bi tay waxuma la de nga xani bu doon li kepp tax lu war ko jaamu jarna jaamu kon nak nanu yalla may katal ba lim ni def lo tam gën ci ñu nang ko def buñ ko defé afa ñu egg ci réna yalla mussel ci yu bon yi nga xamni kum xesni kep ci sa kaw su sutura xawé ko yalla xam nako AVC paralysme hein ay hépatite manam kum xesni kep ci sa kaw su sutura xawé ko xam nga bo démé ba seut mo lay déssé seut bu don dom sax waye seut moy def ak mamam fu mamam musa dencu ci yaram musa bana fa egg
day dem bu yagge sax seub da koy mujjé fi da na yékk ni mam jarna défar mo bayiko nona ci kum ko xam dafa musa yiw musa set musa civilisé nga dem ba li nga li nek ci yow bu gaay génné kër gi dem marché non ngay togué ak mom ba kéro ngi dël ci wat wéñ sax bu dalay sebet mëno ko dakk yalla ngeen yoyu wéñ sax bu dalay sebet mëno ko dakk té du ray fi lamay bay nga ni li nga mom rélé mu def ko nit 5 ans 6 ans xamna jenn jëm yalla ko yalla defar wéx fi ci taxta la trouble man play señ bobu fété ni kañ la tudon ben place 20 ans ba légui mi ngi fi señ bi loolu ko gëna metti yalla man nga no may aljanna may nu garat bu reey te doon def ni yalla nga no may yoy te bu lu def ni bi jahi rasul alayhi salatu wassalam bismillah iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim khairil maghdubi 'alayhim waladdallin ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله وسع بها أمري لا إله إلا الله وادخل بها خبري لا إله إلا الله وصل بها ميساني لا إله إلا الله أرضي بها ربي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله رجال الخيبة ورجال السعادة أهل الكسوفة وأهل التوبة لا إله إلا الله حليم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الله الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخسائن مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل سنب اللهم لا تدع لنا سنبا إلا غفرت لنا ولا هما إلا فرجت لنا ولا حاجة وهي لك ردي إلى خديتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا سريع الإساب يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح والدعوات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية من المهدوم والموجود إلى الأبد الأبد وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله mbokk julit yi ñu ngi di séré ci fan yu tedd yi ak guddi yu mag yi di balu ak ñeppati di bal ñepp itam ak te ñaan yalla bo leenu bal ñepp bi jahi sahr ramadan o bi hormati cheikhul khatib te sun bam maynu kattan go xamni ni ñu duggé wër daan ko ékkalé ak mom nda am na ko tambali te egale wut am ko xamni sax tambali wut kon ni tambali yalla non yalla may kat ñu jaamu ko ci ngeen dabu ci mbektim ak ñeegalam rek ci barke nante bi sallallahu alayhi wasallam na ngi soñi wat sama bop di soñi ku nekk ci ñun nan ko defé pass gëm ni mom moy borom bi tabaraku taala yi neex ko ci ñun te mu doon ngeenel nak ci ñun
borom bi lum sant jam djublu ci lu tes ci mom lu bax ci mom ci djublu xam nga budul tuyaba sax ñi ñuy wut walu entretien ci bir dem nañ ba docteur yi ci waxam ñu dem nañ ba xamni wor day taxawer té borom borom bo xamna bu yag ni somo tassimo na ngeen wor su ngeen woré da ngeen di wër té yépp ci ñun dañuy naan ay garap rek yo xamul fu mu joggé nekata déccal nañu ben système médicament bo xamni do ci nananté do ci lekkanté dang koy appliquer ci sa bop rek mu fajj ci yow lu bari ñun am nañu appareil yu ne ci suñu auto yi wala ci suñu appareil yi ngeen yor da ngay dem ben ma bam yag ngeen nako wité pour téléphone bu woyof li yeen say dafay dal bu dé auto bu daw lu yag ngani na wité evil bi day tax auto bi woyof ginaaw nak ak weñ moy dem ba ben moment soko wité wul mu yaq asan ak jëm doom adam suñu borom joxnu ben système vidas bo xamni moy wér wi fan wéri fan nga xamni mbax doom adam dafa tambu di sarsé atu yalla bu xeyé bo xeyé duy ko su ba cété nga duy ko su guddé nga duy ko ci lo ma faratu ci digënté bi bolé ko ci da ngay dem ba noyi sax daf lay jafé da ngay jék jék jess ko ni fut ak graisse ak ni graisse boné ci nit tension yi yek fi yiri wacc fi jabet yi am fi té lepp ci lek la jaar lepp ci lek la jaar suñu borom ni na len jox wér wo xane bu ñëwé waxuma tiyaba yi fay al janna de waxuma ngeeramul yalla li dé waye seen walu santé rek ngeen defar ko ci min nañu jek ba yag kenn ci ñun da ngay def régime pour wañi sa poids ndax yek nga ni poids ba nga lay bëgg yobul l'akhirah da ngay muju dis bo do xétu di appa ñu muju la téré yapp ñi ñu téré len suka ñi ñu téré len ciép té lek rek len ko tek nga dem ba sa morom nit ni la lek yapp baxatul ak yapp baxé lek sukar baxatul ak sukar bax sa morom nit ni la bayiko ba nga dé légui wa kon nak borom bi tabaraku taala buñu andilé wér koor nga xamni mom la nga doon jema tayatu def ci mu joxala régime bu and ak tuyaba régime bu and ak tuyaba nga xamni bo xeyé xëd ba ngon jot sa biir machine bi doon roulé japp ci wextan bi boutit bi di tok ci mbakk gi pour résal day noppulo xam nga bu lekke bu lamu lek xasse wu passé boli ci dafa am ñaari téw yu nek fofu yo xamni bu passé wextan bi rek masalan ti bu ciep bi pap lek amna luy tok ci jaar ci wextan bi de ci seppelu mo koy moñ ci bir bi ba mu noy mu yobbu ko ci côté gauche bi yalla def na fa appareil bu won li nga lek ni machine di tourner manam boron defar tege dege wala ñi gratter dara gratter defar si wala ñi tag soble bok bu machine bo ci mëna jël rek da muy fédéré lola yalla def nako ci bir nit machine ba di fayat ci bi nga lekkon ba ndawal gi ma nangam diko def dag ay bamu sew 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 bo xamni bu yemon ci bi sa bagn defon kesse musse badal la xam nga bagn bi nga saxal taxul mu mokk
dafa saxami rek pour mu meuna jall pour xati bolig waye bu passé bolig yu faré ngone mo le bank bolé gom ga gom bi nek ci ciep ak rendi yi ci bolé yu bon yi ñu jaay mën na nek ci mësé ay saf safalak ay masambak ma dem ba yoy yep nga dajal ko bu duggé ci bi nan kut ku tural la do ak kol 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 yalla ci mbaxam bayinu machine bo xamni mako toyat tek ko tek ko tek ko tek bam mok mu segg ko genn li mu nek ndox dem ci deret ji genn li mu nek ndox dem ci doxam genn li mu nek ndox dug ci yurgi genn li mu nek ndox dug ci nak bi yi nek yi juret nit euleuk yalla rek kay bo tib bi nga lek fi ne sene mamit amna dom ju ci wara jutu dank ci sakal wal amna lu ci bet wara jël pour mëna gis dank ci sakal wal am ci lu ci nop mëna jël nebon mu ne ci nop ci ci bobu lañ koy sak gennako am ci lo xal sa bakken yi fi ne no bi ngay noy su fekkonté du gress gi yalla def ci bir bakken bi bu genné nga faatu dafa dis ta tang bo gisé neew bu genn aduna noy ñu muccu da ko no xirit xëcciku day fekk amatul lolu tangoro wo mo raw kenn mu lako wax waye bi ngay dund li ngay jëfëndiko la suñu borom di toj genn ci matière fune mu jox ko wala té machine bi mo koy wol ci biir nal ko bu nekk ndox yi jëm fi jëm fi jëm fi jëm fi li nga ci xamanteni mën ta jariñ ci biir bi mu def ko ay décès mom nga yobbu ci toilette ya sun bi yaala rek kay bo hein nga dem tour le ndox dem lay yobbu ci toilette te bu ko suñu borom wulul wu rek musuba am fi ne kenn ci non bu lekkon bi lu reesu tay ji du na fi defi sante ci moy sante yalla ci lim lu may rek ni xalé yi def alcorane yeen ñepp yeen ngoy séré wa yaakañ ni liñ ci wara jëk jangat moy ku ne ci non xamal alcorane bo amé dom nga jëm ko ci ni ñi nafila legi ku dugg jël nisif genn keneen jël nisif sañ dafa am ñaari isif ak genn wal lolu yaakaana ni jang mu ni la waraton ci ñun ci ki ndex sun karam taw nga top ci ginaaw mu woor limi tar degg nga ñam way sax bo tay sax xamoo xale bi fan la jaar ba capturer lolu ci bokkum iskam ku melni man duma wajal sama dom euleuk ndax melni isa ahjabatka khisal amri fayakun minka ma yahibuka nena loy yem ci ku bax loy yem ci ku bax tedd nga ju nek ci mom ci rubu yalla intelligence nena bul yem ci darsa sikim nan la ngor si ba xale bi nena defal la muy def fexé ko am man lolou mo musa rek sama yité buñ waxé né khadim rasul day nafila kamil alquran mom alhadj mari day nafila kamil alquran sab lay ñass da koy nafila gaay bax dañ koy nafila mani man nafila ba pour dire ko xam day nafila kamil bo legé fu mam cheikh ahmed bamba selmale ku melni baylak mo lay mo taxaw ci watam ba téré bi di men téré rek la dinga cinéma ce serign man nga ko doylo ngir jëm yalla gëm ko wut ci mom yalla waye nak sa nawle la señ bi sa nawle la de bu wut yalla gi resé gëm gi ngir jëm suñu borom manam karkasu do adam yeen ko nurole ni ngay lekke dugub lay lekke dugub ni ngay nan lay nané kon sa nawle la lu wara yel ci jibam jappan yel na sa jibam ha quran bi nek ci central bi su dé fonctionner so ci français pile bi muy tal ngay tal manam serigne boudé ko xamné xalatam dafa nax
waxuma ko ko mais ki ki nga xamne dafa ko ci oulal albab mom lay wax ni seigne bi sa nawle la da bëgg yalla nga bëgg ko mu bëgg aljana nga bëgg ko mu ragal sawara nga ragal nga ragal bëgg ngeerum yalla nga bëgg ko lo tax nga joxo sa bop kon bu len nafila gudi nafila su day jang alquran jang ko su day wor nga wor ba pare nak top ci ginaaw lol lañuy doye kilifa khadim mustafa mbolé ko ko musa jox bopam soko xeyele touti def na lañu bopam bo ñu bisse kër nan koy def la lay def yassal jilali jey xaw ci ka seigne muntaha mo yassal jilali gaay doon def ci ngon ko leen bi doon jang ci ngon bo ne ismu tarxe bam ne ben xey ben bi la non la seigne touba def ni kumu japp bu noppé soppi la def na ni bopam fo jëm di mom alayhi salatu wassalam gisone ciir bi reey waye bimu genn aduna islam taxawul de abubakar ko tut abubakar talibé la waye yonent bi mo yak bopam ci abubakar mu mat ko sekk abubakar bimu démé sayna omar mo ñew li yonent bi yonewon abubakar yon ko yak ko ci mom mu atal ko kon ci yalla ay nawle lam motax seigne touba daan wax ni yen talib yi ni ngeen xam du ngeen ay dak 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 moy ko gadd mbuss baña son bu lo soli dal don jamu wacc seigne touba ni man bëgguma ko da do wax ni yen seigne ci du ngeen ay bourran seigne ci du ngeen ay bour ay seigne ngeen talib yi du ngeen ay dak ay talib ngeen bour akup seigne li len wutale bour bour day ndox ñim nekkal ko mu tejj le ba mu nangu seef nit gu yalla nak day defar kim nekkal ba melni mom mu ber ko kon kopp ko xenn ba jox ko sa bop da nga ñaan yalla am ciir bo xamni bu lu mom rek kenn dut len manalo fi ne ki ngay summi sa mbaxana diko ramal diko sujootal waxtu la ne tal loxe ba nga won ko gënaaw ko dajale fi da la ko wara defal yow ndax li nek ci seññ mom ba yak ci yow boy genn rek dem nga barki dem bu fenn ma nga ne dara ñu seññ mohammed ñew na nga tak sey ba gaay di su yoota karam te bu li seññ bi non teul ci biti da nan ki waxal ken doon wax lolu moy nawle koy top ku ne da nga am loko wara xemé ni lol nak motax mani premièrement li sun mbokk yi doon jang fi pap jeng ni ko musa wax ba joy ëlëk sun njabot gi nu ñuy def mané ko dina fexé ba sa doom yow ñu défar ko ba bu ëlëgé bu xadim kan mi jita mu top ci ginaaw rek doom moy noddu noddal xadim kan noddal imam bu toggé fi aljuma doom moy yëkëti xassidé yi légui ci ngon sono mari sissé mi ngi may wax naama cheikh hassan mom amel na ko neexal kéré bi ngeen bi aljuma la ngeen jang mom tar tar nga noppi te noppi wut koko nga ci bitim rew diko sé lool nga don wax ku ne ci nu nga war fexé sa dom nañ ko defal ba fu señ bi tok mo wara tok wetam fi am na xalé yo xam bu señ bi toké dañ koy daw parce que defaru mais bo defaro da nga wara jige señ bi ba bu señ bi santane dara nga man ko ñun ñepp yeen la wax na ku ne fexé sa njabot bu ëlëgé bu doomi señ bi dé iliman moy ma momam yeen ñepp la wax dé préparer leen seen doomi bi ñi julé ba paré amna ñu may waxal bi ñi dugg ci kër gi diko di jëw ñaari gaay yi ki ak keneen ki waaw yow la won waaw man na la ñi ñu baax gi ni ba ñom ñu ko tollu ci potom parce que daaw ji gak seen manki ñu julli gi dembu la na xam leen fuñu dëkk mais li leen jaral top loolu toujours di ñëw nek ci jur doom té man nga wutiko wutal doom bi mel non man duma nafilé gi waxuma ko ngir fi nit di tek wax duma nafilé juma yi tuba duma nafilé ci masalikul jinan dama fay xam dañuy def ma am ko fi hãn té bu seigne touba ñewon naw ba bu seigne touba bu ñewé jamono tax may naw wër hãn pourtant bokku wutul won falay na fi laaji
fe fek alquran bi def fi la ko ba da fexé ba domam yim am yep mu soppu ci sen bir ku seigne touba am rek mokal alquran gor ak jigen defar dara tarbiya ay dong man meñe mako recopier ni sama serigne de waye ni def dom lay def sama dom han tay bo demé tay touba bu seigne fallou abdou khadir di jité kamil ma fop xarim kene mi tek ci wetam taw woor na ma dakk ko bat woor na gënu ko mokal kum neex na gënal so sante ngay yeen tamit nonu sen jaboti defar len len defar len len fofu la affaire bi nek dafa am jamono mam jotti jangale ndax dari yu tassawu xaar ay yef ñom ñi ina baye dama ko ni gennal yow muy top dekk bi tuñ tuñ mbay dal serigne yu serigne dara dara fa ma ofa waye jangetul fen te tusul du waye bayiko fune jang ci mom mbir dang koy jëri hmm xali juroom ñaaret am nañ ko morteni man morteni ñoruma mais dafa xam xam bu fa nekkon la doon jëri bi ñu jangé ba ñew jang na lay mirage nangam nak ma leen ñibisi leen dama leen toñalé sax morta la bu leen may kontiné man koy da nga xam yaag Macky Sallay waccalo ak Macky Sallay wacc ci ngay ñibisi loolu la ko daan toñé ay bi ne jéxal na la kon takkal say bagage ñoo tax jéxal nga fofu man la ko daan toñ tay ñom ñu ni ñi def fi Seigne Mortala mi Seyna Mohamed mi Seigne Aliou ak Seigne Seigne Cheikh ñoron andal Seigne Aliou mi nga andal be fan yi passé ak Seigne Moudou ñoy dem balen tay dañ ko changer groupe yobu Seigne Seigne Fallou mi ak kenen ñu ngay toj balen ci camera alcorane mi téméré sarf ko ñent ay xalé taxaw jullu penk to fasu ñu xol fasu yéne xol téré bi ñom ay téré lañu ay téré alcorane yu dox lañu ñom waaw ñom jëru ñu téré bi ñu bind yalla wax ni inna nahnu nasalna shukra ñun ño wacc alcorane yalla waay waay inna ñun yalla lahu da nay fexé ba impliquer alcorane ci dënd ben way la hafisul wat ko fofa ah yalla mi ngi wattu alcorane ci seen kan bi ci seen dënd bi dënd ko lolu moy ndam kon nak lu ngi ci sante yalla waye lolu lumay woné la lu bëgg ñëpp bëgg ko ñëpp ci fi seen doom ya nga ca daara ya top ci ñi fi ne bo démé Touba doom mam goor ñum ñofay na fi la ak seigne mourou ak doomi pap sall fi ñoy nafi la kamil fofu serif sall ak doom ma goor mi lolu moy ndam yoy nak yeen ñep ngeen ci baye xel amul dara dara lu rëcc ci yeen parce que nit lo manké la tagam ko ko mëna wut rek suñu président yi diñu fonto kenn ci doom ñu fi ñi nga ci Angleterre ñi nek États-Unis ñi nek Canada seen doom yi del fayal ci suñu milliards réew mi di fayal seen doom ci saxaas bi nga mom yow di fay impôt lañ jël fayalé ko seen doom pour bu ñëwé yili fa sa doom yow bo tuddé di nelaw yego ko lool mo xew préparer sa doom waaw ñun kenn du ñu nopp parce que bo jangé ay yu kenn xamul ñu jang ya sam nga fi mëni yeen yeen yegul xew ci dëkk bi waye ba heure bi
fi na gaay top ko tali bu yor ay drapo nan ma samba ma dem ba ma samba ba dem ba de campagne du fi ne nat ginnal alquran ndox ak yalla kep tax no sa jang ful ku tok na fi yegum ndexaw ci dikibit buñ ci def ko mom ci lay top ngir ben way waja bu falo te doorul kun wara top musiba am len dal lepp fal ko ñu wurtafal moñ ko tek kon kon yar len seen bop yar seen jabot ci yalla seen borom taala jere ngeen jef assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim amin wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwab amin yalla fi tew suba amin wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ma wa fasada aw ijrama mu del ci wat yi nga xamni tay moy sen juromi nafila ndax nafila lenu guddi ga jek avant ñuy koor dari wor ñettelu fantay jëm sen ñettelu guddi ñooñu tay moy sen juromi nafila tay moy sen juromi nafila an kulli ma asara ñi nga xamni tay moy seen juroomi nafila muhammadun guddi tay ku ci julli ci ñoom ñent rakka dembu lañ ma wax ni nako andale ma ngi ni diko andi def ko sukkaru koor sama digënté ak yeen di ñaan yalla fay leen te yalla fay ñu ñun ñu ngi def ñent yow ya nga def juroom ne nga acca bismillah wa asanan ikhsan mu wax ni ku ca jang fatiha ben yoon ci ñent rakka lay doon jangal ben fatiha bo nopé jangal alam nasrah ñett yoon bo jaar bo nopé jangal khul wallahu ñett yoon deglu ko ñent rakka lay ne rakka bu ne ben fatiha lay doon ñett alam nasrah nga cey tek ñett khul huwallahu ahad nga cey tek nga def ñaar semal defat ñaar semal muy ñent rakka gis nga mbokk julli gi soko defé ci guddii juromel gog non mel nga ni ko aj junni yon la suñu borom di fay tuyabam di dem di ñew xam nga aj ben yon moy farata ben yon moy farata xam nga aj ben yon moy farata wa ci yefe yep ay nafila la waye borom bi ne duma ko soppé ay nafila ay farata la koy def fay la junni yon ci ko aj makka duma ci yem de da la fay junni yon yon umrah ta borom bi neena ku aj ba nopi umrah da nga xamni amato bakkar ci kaw suuf sama xarit ngay non man hajjal bayta aw ihtamar fala juna alayhi ay alquran jangoko mu tek ci ndes nako musal ci ak ñak kon ma ngi lay fukki tuyaba ak ñaar yu bokut non lay fay waxna la juni ak dang ko am waxna la juni umra dang ko am waxna la des na la musal ci ak ñak ñet des na yok sa wursak tam ba do to soxlal ken dara ma sha Allah ñent te araf wu ci ne ci fatiha te fatiha amna temere araf ak ñaar ko juroom ñent araf wu nek ci alam nasara araf wu nek ci khul wala ahad des nako ci bindal ñaari malaka araf par araf araf bu ne jubni ci ñaari malaka bu don fatiha rek temere malaka ak ñaar ko juroom ñent waxum alam nasara waxum ikhlas malaka yoy yep jog di far say ñaawteef yo mu sa def di la jéggal ay bakkar té malaka loxo bi daari fu mu ubben yon mu fess waye dañuy top di wër monde bi fofu mu satak sa tank def ko fa ba nga wax ko fa ñu dem ni yalla
nu effacer mu ni waaw mu effacer ko ñaari malaika yi di bind ay yiwum tam fu nu faré bakkar far fa ñawte bind fa ayu di yëkëti say daraja di wax yalla ki diwa doomi diw mo la jaamu ñent rak yi ci guddi juroomel yëkëti daraja kañ ba bis bay delusi ba bis bi ngi ko def man bisu tay ba kër muy delusi wat malaika do ko tek sen khalima sumi seni dal tok ni yalla li ki waji mon taxon di xey di gont bis ba bis ba delsi ñu bindal la ci araf bu nek ci fatia ci alam nasara ak ci l'ikhlas ñaari malaka malaka yi wër aduna bis ba delsi di far say ñawteef di yëkkat say daraja di yëkkat say yiw ne tafaw des nako bindal tuya bay ku de ci jihad jihad ku ci de mi ñaanon yoonte bi dem badar des nako jéggal bakaram yépp des nako mussal ci metti tundé ak ni dé bété boy metti do sukurat tafaw dana am ngeeramul yalla te yermandé yalla baxna pay yalla baxna yoonu bala yalla baxna waye ngeeramul yalla yalla ñu ko am aduna ak ëlëk bala ñoo faatu tafaw des nako ubbil buntu ci bamélam xam nga ku faatu ku né heure bi dama ko aljana new yep ngi ci bammel yi fuñu wax barsaq barsaq fofu nga nek ci barsaq lañuy jëlé ji ci aljana firdausi fa lañuy branché courant nga diko lérlo dila andi ñam nga diko lek andi la ñu lay wétti ci sa bir bammel dila upp yu sedd dila jox yu neex dila wax wax ju neex ci sa bir bammel do yek sani fatu nga comme ku nek sa kër yak sa njabot dañuy soppi malaka yu ñu nuruk say wa kër nga defé ni ñom nga waxtaan ak ñom melni ko tok as ciar rek ba xey xey ñu bis penc jot na wayo do yek mukkuli fatu nga yow def bi ligi tay lolu kañ lay dak xana kérok bis penc ba ñepp tew suñu borom dog na ni jogal nga ni bërt fuma jëm ñun tay leen di atté nga ci xoñu atté ñu ne yow am nga la sé passé jallal do xaar wax ju bari do xaar metit ndax yow yalla gëreem na la am nga gëreem yalla man bima kulli bi yalla don yalla defal ngeureumam ci barke sax ramadan barke nafila gi nga xamni effort bi bari wut waye pir bi reyna yalla rek ko meuna fay jaaw ndax mbagam baxam di len siar den balaw ak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yow borom juroomi nafila yi Allahu akbar Allahu akbar Allah